Kisunu benn mbokk sénégalaise la muy dund lu metti mu yébbee ñu histoire am bëgg ko partager avec les sénégalais. Moom nee na dafa am borom kër gi nag bitim réew la féete, waaye à chaque fois bu ko vacances yi mayee day ñëw Sénégal nekk ak njabootam. Mais na à chaque fois bu jëkkër ji ñëw wax dëgg yàlla daan nañu passé vacances yu neex ak njaboot bi ndax am nañu ay bant. Waaye li ci rax mooy at yii passé nee na jëkkër ji à chaque fois bu ñëwee day bëgg moom soxna si mu koy def looloo xamante ne diine gi santaanee ko, daanaka day bëgg di sëy ak jabaram ci ginnaaw. Nee na début bi dafa bañ ndax moom xam ko te it diine gi da koo bañ. Yi fi dem ba indi coow seen diggante ba jëkkër ji ne ko boo ma ko nangulul dama lay wàcc, mu nangu. Nee na ba mu nangoo nag yi fi tegalante ndax nag à chaque fois bu jëkkër ji ñëwee du bëgg sëy ak moom mii di soxnaam feneen fudul ci ginnaaw. Bi jëkkër ji ñibbee nag mu jëlee ci feebar, nee na mu ngi daw diggante hôpital ak hôpital pour mën a faj boppam. Li yàlla di def mu jëlee ci nag feebar boo xamante ne mu ngi ci faju ba tey wérul, ndax nag dem na ba moom fu mu toog du mën a retenir ay sawam, du mën a retenir aussi pour dem ginnaaw kër. Mujj bi fépp fu mu toog moom mii di soxna si day kuusu. Bi feebar bi demee nag ba am ampleur ndax nag mën a tul yor njaboot gi ndax moom santeem la tal, nee na jëkkër ji bu ñuy waxtaan à chaque fois jëkkër ji ne ko wax dëgg yàlla moom mën a tul nekk ak moom daf koy wàcc. Nee na bi feebar bi demee ba jéggi dayo jëkkër ji woo ko téléphone ne ko may naa la sa baat, nii la yem ci mariage am. Dèjà dab bànneexu borom këram moo ko taxoon def loolu, dab na bànneex jëlee ci feebar, yemul ci feebar boobu sëyam tas na. Mu yébbee ñu nag histoire bi pour ñu bokk koog sénégalais yi. Ma ñaax nag sama mbokku jigéen ñi surtout les femmes ñuy def attention ndax loo xamante ne du suñu aada du suñu cosaan, loo xamante ne bokku ñun suñu culture buñ ci duggit nañu def ndànk, ndax nag lépp loo xamante ne suñu diine santaanewu ko war nañ di ko moytu. Dab bànneexu góor warulaa jaral ngay sacrifier sa santé yow mii di jigéen, dab bànneexu góor warulaa jaral it ngay def loo xamante ne bu subaa di nga ko rëccu. Nañu xool bu baax a baax lu ñuy def ndax nag dafa am loo xamante ne jigéen waru ko nangu ci biir sëy. Donc encore une fois à toutes les femmes nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax yi ñuy nangu ak yoo xamante ne waruñ ko nangu, ndax nag du lépp lañu war a nangu ci biir sëy. Képp kuy soxna bu la sa borom kër bëggee teg yenn yoo xamante ne sa bakkan dina ci des wala sax di nga ci jëlee feebar, nga xam bu baax a baax baax fi ngay teg sa tànk parce que du lépp lañu mën a nangu ci biir sëy.